première chaîne d'info et de divertissement people sur le net. Chers amis internautes, bienvenue sur People TV, votre première chaîne d'info et de divertissement people sur le net. Tainak ñu ngi fi ci Castor ci benn boutique bu ñuy wax Harlem Couture. Harlem Couture bu ngeen ko déggé di ngeen xamné lépp lu jëm ci walu couture mom lañuy wax tay. Dinañ dem xol ana yan couleur ñoo génn ci été bi. Ana yan genre ñaw ñoo génn ci été parce que gis na né xalé yu jigéen yi légui dañuy def séni bustier yu tok, def séni robe yu tok, duñu def luddul duggu bir Harlem Couture xol naka la fa démé. Moussa. Moussa. Lu bess ci lo nek naka liggey bi ñu ngi sante bu baax ani ciubi ciubi ya ngi ci biir ak tissu léger yi ak soay ak gagnelay yi bismillah ka ngi liñ fi konté xana su may dem ding ma ci mayale ma yobale waaw comme d'habitude rek bo nugo ñu wéccionté way bu sa way lolu way kadior day wessalan to quoi non waxe kadior day wessalan sama lu bess alhamdoulillah naka liggey bi ñu ngi sante bu baax Wow, Moussa, bëggon na xam couleuru été yi ren lan mo na ra génn parce que comme ñu ngi dugg ci ci été bi sédaay bi jeex na bëggon na xam lan moy génn comme couleur wa comme couleur man lima xalaat ne peut-être moy génn comme daw couleur rouge mo amone peut-être ren man am ñu génn couleur orange lutax lutax nga xalaat couleur orange wa parce que couleur orange aussi couleur la bo xamanteni couleur bu fess la couleuru jigen la et puis presque couleur fil buñu ñawé tissu buñu ñaw bu né man nañ ci bolé orange motax ma yakane peut-être couleur orange mëna génn comme jigéen ñi dañuy am sen couleuru bop est-ce que goor ñi aussi dañuy am couleur goor ñi souvent ñu am couleur mais man de préférence couleur bu clair ci yéré goor moma gëna surtout jamono tangaay wa couleur bu clair en général man momay gënal dama xamul nak ñom peut-être lénen luñuy xalaat mais beige wala baha wala blanc wala gris clair couleur yoy peut-être ça peut aller quoi Mais est-ce que goor ñi période tangay dina ñawlu ciup parce que dama gis aussi souvent dama gis goor ñi ñuy ñawlu aussi ay lin waaw souvent tangay bi li ci ëpp lin lañu ëpp luñu ñawlu amna ci ñuy ñawlu ciup nak mais souvent buñ ko ñawlu tam dañ ko def près du corps manche courte pour éviter tangay bi mais lin bi nak mo gëna neex ci tangay parce que lin dafa fermé wul té comme amul gomme ding ko mëna sol air bi dina mëna jaar surtout les côtés dinga mëna fex quoi yeen ñaata façon ñaw le goor ñi am fimné ni wa model yi nak bari na parce que boudé ci bazin bi mën nga ci def 3 model wala 4 model yi différent nga def 3 pièces nga def obasanjo bo xamanteni juste day am avant jeune bi mën nga def demi saison bo xamanteni day dépasser jeune bi touti mën nga def aussi yéré bu guddou wala 3 pièces bo nga xamanteni ni day nek faxya jital ak tubeyam ñu déllu wat ci jigen ñi touti tay ku indi won tubam bëgg nga ñaawal ko muni la soit ngenté lay dem wala mariage lan nga koy proposer comme ñaw waaw souvent itam lolou day jouer ci personnel visage nit ki parce que nit ku nek boko xolé di nga xam limuy sol yéré bi muy sol ban mo koy gëna japp boudé taille bu élancé un peu peut-être mën nga né robe mën nako japp boudé waaw boudé sa genre mën nga la défal robe bustier par exemple mais boudé ko nga xamanténi ni elle n'est pas trop élancée mën nga ko défal taille basse bu rafet ak jupeur bu jek bu ko défé bu ko solé machallah day rafet OK dama gis aussi que ciub yi légui dañ koy jël diko ñaw ay jupe yu gatt lool lan nga ci xalaat jupe yu gatt ak ciub nak mom vraiment c'est pas trop traditionnel ciub li ci gën dal moy mu nek robe wala mu nek taybas ak jupe sœur wa soit mo nek robe bu guddu and ak sœuram à l'intérieur wala mu nek taybas ak jupe sœur mais jupe bu gatt ak ciub c'est pas pour man dal c'est pas trop traditionnel quoi tay suma nekkon marié andil la ciub ne la ñawal mako ban façon ñaw nga makoy ñawal parce que dama gis ne de plus en plus dañuy bayyi di dem di loué di robe de marié parce que ñom néna ñak la jël ciub ñawlu ko mo gëna rafet dadi ciub boko ñawlo ci mariage même en dehors de mariage bi ding ko mëna solat mais bu do robe de marié une fois nga koy sol té ling koy loué man yakarna ni lu ñu tollu boko génné am ciub bo xamanteni ni mën nga ko ñew robe bu rafet sol ko ci mariage bi après mariage bi mën ko solat encore budul loli mën nga jënd lu melni chiffon choix wala dégradé wala xol couleur tissu léger bu nga xamanteni ni day and ak perlage nga ñew ko robe bustier bu rafet koku aussi mën nga ko sol ci mariage
bon peut-être ñi nga xamanteni ñoy dem ci mariage mën nañ ko ñawlu mais ki marié du mëna sol chiffon parce que day xawa un peu terre à terre quoi mais mën nga am tissu bo nga xamanteni perrage lay doon nga ñoo ko robe bisio bu rafet def ci traine bu rafet mu mel comme robe de mariage té même bu événement bi passé di nga ko mëna sol du doon loy loué mais tailleur mo la koy ñawal. Ma ngi len di fatali yene ngi sétane sen chaîne People TV. Donc bëggon na xam aussi ñi ngënté lan lañuy faral di sol. En général nak ñi ngënté lépp ci sen sol yéré bu guddu lay doon. Le matin souvent robe bazin lañuy sol, le soir tunique lañuy sol. Kon légui dañu bayyi perlage. Perlage quand même ñu ngi koy ñëw, ñu ngi koy sol ba légui sax mais ngon gi lañu ëpp luñ koy sol mais souvent coupe tunique rek lañ koy def quoi. Wa té ngon gi lañ koy sol en général bazin bi lañuy sol le matin. Moussa dama lay gis souvent ci journaux yi ngay def say pub bëggon na xam aussi est-ce que mëss nga défiler. Bon malheureusement nak man mussuma défiler mais lima génn lima paraître ci journaux yi bari na d'ailleurs amna ci bo xamanteni sax man may éditeur bi mako mom aussi muy magazine Diaspora mako mom en même temps dama ci def sama parution. Mën na wax né dal du ci couture bi rek ngay yëngu yaangi yëngu ci côté business bi aussi. Non, xam nga business wu magazine de mode ak couture sore wuñu parce que magazine bi 80% magazine bi mode la té man mode lay def kon ba légui ma ngi ci mode bi quoi. Wa ma ngi def business nak ma ngi def taw produit diko di def sama création diko jaay mais ba légui gënna mo cadre mode bi quoi. OK Moussa bëggon na xam naka nga gisé couture légui parce que po tourner rek da ngay gis atelier de couture ma ñu bëggon na xam aussi est-ce que ñepp mën nañu ñaw biñuy laaj est-ce que ñepp mën nañ ko. Waaw xam nga souvent tam ñun liñ ci xawa déranger tout ci moy li doon gën dal moy kenn ku nek li nga jang muy sa profession nga exécuter ko mais couture bu la ci xaaliss duggal am nga un capital financier de 10 millions wala de 20 millions nga dem jënd say machine récupérer ay tailleur un peu partout dajalé len mën nga am chance génn ci tay ñikoy def yéne nañ len ñu génn ci. Mais parfois mën difficile parce que bo maîtriser wul ben domaine bëgg sé liggéey dina bari ay clay yu nek ci biir yu bari ay perte yu bari yo xamanteni ni liñ ko ñaka maîtriser mo la koy indil ñun ñi nga xamanteni ni dañ ko jang à bas âge def ci apprenti def embauchement ci yenn atelier yi tambal ak ben machine di évoluer ba am ci sax ben structure bu taxaw buñ tax ñuy wax dañ ci am ay perte sagandu ma nak nga xamanteni mën ta dag mën ta ñew amna envie nek couturier rek wala nek couturier moko ci duggal souvent day am ñun dañuy gëñu amene ni démarrer ci lancer bobu mais souvent fa ñuy ag du sori amna ño xamanteni nak mën nañ ci sori dañ leen koy ñaanal dañuy yéene ñu ag mais li ci ëpp 80% wu nombre bobu duñu dal. Gis na aussi que affaire yi xawna saturer touti parce que parfois nga def sa ñaw defar ko ba mu bax exposer ko nit dal di ñew photo ko dem ñaw la même chose ma don laaj nak est-ce que ñom buñu photo lolu yobbu ko est-ce que la même chose lañuy ñaw wala du mëna nek. Du mëna nek la même chose dina jafé pour mu nek la même chose mëna tamit meilleur que limu photo parce que man des fois ñu imprimer ben model indil mako ma reprendre ko mu dakk ni mu melone ça dépend ci professionnel bang koy jox pour mu reprendre ko bu fekkentene ni nak dang ko photo parce que da nga tailleur bi daf la wax prix bo xamanteni mënoko fay do photo ko dem ci ko xamanteni waxala nga ak mom bam ñowal ko ci ben prix man nga am chance mu réussir ko ça dépend ci condition bu muy don parce que man yoré na fi ay tailleur yo xamanteni ay apprenti yo xamanteni ma leen jangal ba ber leen tay bo leen fekkon sen nek ñu tek sen machine ci sen biir nek man may jëlé ñow 50 000 bo leen fay ñom 40 000 man nañ ko ñow parce que ben frais neku ci té mën nañ ko ñëw parce que amna ci ñoo xamanteni man wolu na leen bo leen yoté yéré diñ ci am satisfaction mais nak bu fekkanteni ni lu yomb da la sé duggal ba nga dem ci ku nga xamanteni ni mënu ko tamit perte rek la lay mujjé indi lat. Gis na ni aussi prix bu ne fim ne ni boko amé da ngay ñawlu lool mom nekatul problème mais est-ce que tamit couture bi est-ce que mi ngi dox deugantane. Bon duma ni tamit couture bi duma d'accord ak yow li nga né prix bo am di nga ñawlu prix bo am man nga ñawlu mais ak façon ñow ba ngay am quant à couture bi mi ngi dox ak mi ngi ñak ak doxul lolou aduna mo doxé nonu nit ku nek
lo liñ nane loy dundu di ci torox nitangi ci tedd wa amna ño xamanteni ni couture bi manam doxul ci sen côté peut-être sen wërseuk mo tollu nonu mais amna ño xamanteni ni machallah mi dox ci sen côté limi saturer immeuble bi nga ñu fekk ni amna ay temps ñetti tailleur ño fi nekkon ñepp ño bokkon immeuble bi amna ben atelier bu nekk la amna benen bu nekkon ci ñu nekk ñetti tailleur yu mëna ñew mais pourtant dañ doon doxal man damay bëgg aw moy jalousie bobu damay bëgg li tuba li wolof di wax nan reub ci ciow la man fumu gëna xumbé fa la gëna ñëwé aw ma ci lu may calculer té kenn ku nekk dina la yéné li ngay am parce que modèle broderie sénégalaise bi sénégalais rek ñokoy défé no xamanteni ni à travers le monde ñëpp dañ koy bëgg kon mbir la bu nga xamanteni war nañ ko mëna exporter mu génn Sénégal té bu tambalé génn Sénégal ñun ñi nga xamanteni ñoko génné dotu ñu mëna satisfaire clientèle bi bu boba kon képp ku mën rek da nga ci jarignu té lolu après lepp ci Sénégal lay retourner wat quoi parce que liñ ci am yobuñ ko fenn ci rek lañ koy utiliser quoi bëggo na xam aussi est-ce que couturier yu maggi mëss nga leen tutoyer waaw bo dé xol man couturier yu maggi man temps bi ma def embauchement yagul un an la mëna calculer ni mom la def embauchement quelques mois la def Mandel Couture quelques mois Sénégal Broderie ak benen atelier bu nekkon ci usine ñaari tali sinon comme man dama am ambition am objectif am fuma jëm duma mën di nekk par-ci par-là damay liguey un temps donné taxawal samay projet concrétiser ko motax ñu ci bari amna suñuma xam nak mais taxut ma min len trop dama gis ci journaux yi ay ñaw vraiment ñaw yu rafet ana journal bi sax man ana mu yep mais fo jangé couture bon fi la jangé couture HLM tonton buñu wax Bada Diaw mom labelu atelier ni tudon Baghdad Couture ba légui tam ni ngi fonctionner parce que doomami ni ngi continuer structure ñata at nga def couture en fait bo dé xol man ci 4 ans la ko jang 4 ans la ko jang mais bima taxawale sama yofu bop ak légui ma 12 ans ah yow ana khalis wa man ci am ni mo wara am rek mais taxu ko bari dé do ci jox wa People TV wa People TV kay fi ma tambalé ñom ni bu soobé yalla bu li génné ni ñepp dinañ xamné légui wa People TV am khalis man dé bo moy tu légui ma ubbi ci atelier couture bari nay difficulté dal doma encourager mo ubbi atelier seulement duma la duggal man duma bëgg duggal nit quoi duma la bëgg duggal mais dina la wax tam li nekk ci biir avant nga ci dugg ba ëlëg ci biir doone man de ñi dañ ma duggal ba mu dugg rek ñu bayima ci biir yombul da la la mëna wax non yombul c'est très difficile damay gis aussi vaccin yi dang koy ñew parce que gis na fa ay vaccin yu rafet di wax yow sa création nan la lay dikalé waaw man en général sama création comme man basé la gëna maîtriser buñu daggé ba paré rek budé design bi man buma téggé tissu bi rek ci lay amé inspiration limay def ni ci tissu bi bumay dagg tam selon tailleur bi selon client bi may ñawal ak forme yérem ak peut-être bimay jël ñawam limako proposer ci lay inspiré wu pour man ko daggal lo xamanteni buma ci téggé fil mu contane ci lan nga spécialisé wu sama spécialité ci broderie la broderie moy sama spécialité wa waxon nga ñu légui ni di nga am couleur défilel ñu xol quelques modèles rek bu ko défé ñu mëna am touti avant waaw am nañ ben mannequin bo xamanteni mën nañ la présenter yéré yi mu sol ñu commentaireal lako nga xol nako lako wa People TV di apprécier quoi d'accord amul ben problème ñu ngi leen di fatal yeen ngi ci sen chaîne People TV duñu def luddul bay len rek ngeen sétane défilé bi ci sen première émission salagn si wawal way but the man know but the man love the amon tin ci wawal wako sama yayay but the man know but the man love the amon tin ci wawal wako sama yayay wa model bi mom moy ban waaw bi rob la mais dañ ko defal deux volants teglé deux volants yi ci souf tam ko prendra ci loxo bi
defal ko tay ci ko quoi yam fil nga ci def ni xam comme couleuru tissu bi violet la fil violet bi lañ koy ñawé ak doré bi def ci perle bu diji ci bir fleur bi quoi robe bi nan la tuddu wa ki dum xana dañ koy tudde model daba rek création daba mom moy wa daba de moy sama mannequin bu ñawul bi rek mom kay ma sha Allah gis nañ ko mom ma sha Allah ki moy daba model daba quoi deux manches dañ ko defal tek les manches ginaaw gi aussi travailler nañ ko parce que pour mu baña wet ci ginaaw motax ñu def ci serpentine bi mu continuer ci volant bi quoi kon dal bi aussi neex na ci été bi abi neexna ci été bi parce que dingay loxo bi dafa gatt match bi guddul trop ginaaw bi aussi dafa décolté quoi te yi bu robbi bu guddé doko bolé ak sœur doko bolé ak sœur bolé sœur parce que déjà deux volants ni day jël tellement ci tissu de telle sorte que pour nga mëna am sax sœur bi yoy boko bolé day dis te comme dafa tang nga def robbi bu gudd rek wacc ko ama eh sénégal né amna dé hein sénégal jëm kanam ñu xolaat benen model bi wa nañ xol benen model wa Moussa verte bi mom min na ci torop waaw verte bi dem mom xamna boy dem dang koy yobale kon xana waaw boy dem yobale ko rek bi mom moy ba bi tay bass la mais dañu travailler sur bi travail bu rafet match bi aussi comme match tay bass lañ ko def rek mais centré wul loxo bi quoi bu centré loxo bi rek day xawa encombrant comme période été lañu jëm mom dañu xol num gëna relaxer rek dama gis nga def ci fil bu jaune def ci sa ay perlage yon genre perlage lañu waye nak perlage métrage c'est pas tellement difficile à monter parce que machine bi moko monter fil bi aussi fil ngaram lañ ko ñëwé quoi rafet na torop de hein bi de mom Moussa bëgg nako moy dem dal nga jox mako waye sa ay prix ñaata lay varier de combien à combien bi prix bi mëna varier entre 50 à 60 000 ñaw bi quoi bo amé tissu bi lev mëna la revenir 90 000 Ya joxe tissu bi ñun bu féké ñun ñola fournir tissu bi lepp 90 000 lay doon bo joxe tissu bi nga fay 50 000 ñaw bi baxna dal baxna dé ëpp na bax dé bi tamit ban la momit gis na ni bari na ay couleur dal bi bagain bu somo la ñu ñaw ko multicolore trois couleurs vert rose chat bleu turquoise ko serbi ci kanam ak ci ginaaw ginaaw gi de mom daame na nga ko ba mu pop de limay model provoquer ke yow kon da ngay ñew say model provoquer limay model provoquer waaw bo de ngay model provoquer mu ngi ni waye sama nekkan bi de momit ken du dem nan lañ koy waxe sax ken du dem ba ko ndax defar na provoquer na ba provoquer weyi sax ci bir du nangul lolu du nangul ñuy dem diko ba parce que bu boba day am retard wa bo xolé profil lañ def lepp profil lañ ko ñawé mais dañoo dugulat ci bir perle mais perle yi aussi dañu dugal perle bu vert perle bu rose dag ko taybaas li dafa melni perle yi dafa melni cristal la de perle cristal la wa perle cristal la mais deux couleurs perle lañ dougal quoi def ñu ko benn couleur comme model bi passé li est ce que marié mën nako sol suba gi ni rek boy accueillir say gars suba gi waaw entre 11h ba 15h dal marié mën nako sol gis na ni gan bolé ko ak dal yu parce que multicolore la dal boko bolé ak bijou mu dem gis na épaule yi aussi xewon na fi daf mel dafa delu ci wat wa épaule yi dañ ko indi wat comme tangay la té manche bu ndaw la aussi da fay neex ci tangay bi trop et puis gis na niñ travailler manche bi ci kaw design bobu ci manche bi amul ci ginnaw lolou tam benen sem la bo xamanteni ni buñu indi la rek ci été bi quoi ñaw bi ne mom machallah nek gis na ni vrai été la quand même ah ñaw été la rafet na torop gis nañ ni rouge bi aussi rafet na torop dañ ñuy wax touti sa technique naka ngay ñawé nan ngay amé inspiration aussi parce que gis nañ ni ay design ñu rafet nga ci def waaw rouge bi aussi gagn la la ci ñoko ak fil bu ngalam duggal ci perle dessin bi aussi comme ni moy wax rek inspiration au dessin bi mom da ngay coller tissu bi tim ko ak sa crayon rek la sa inspiration jox rek nga dessiner mais dessin bi li ci ëpp solo moy ñaw bi ng koy suivre après quoi parce que dessin lu mu rafet amul suivi ñaw tam man na baña genn ni mu wara genné quoi damine bi ñaata jour lay jël
waaw ki bu fekkee benn tailleur moo ko jël ci benn machine microfil ñoo ko dina jël à peine 2 jours. Mais des fois man ma am commande yoo xamante ni client yi dañuy yàkkamti damay dagg yére bi partagé ko ñaari tailleur nga xamante ni ci benn jour nag ñoom ñaar buñ ko bokkee dañ koy ñëw le lendemain ñu indi ko monté ko livré client bi. Da ngay ut say cuub aussi di ñëw di ko teg pour prêt à porter bu ko par exemple bu yàkkamti ñëw bëgg ko jënd rek yóbbu. Waaw parfois nii su ma amee temps damay jënd cuub def ci samay création bopp yoo nga xamante ni uniquement pour modèle lay doon yu bees en même temps bu client ñëwee yàkkamti mu man ko ko jaay donte parfois mesure yi mën na ko ëpp wala mu xar ko tuuti mais retouche yu ndaw la ñuy def rek livré ko ko bu ko defee moom du am benn retard quoi. Fàttaliñu ku bëgg ñawlu si naka ngay def pour ñëw ba fii. Waaw fii nag mooy Harlem Couture rue 13 angle A immeuble bi ñu ngi koy wax immeuble Soxna Diara Mbaye. Boo ñu bëggee contacté aussi mën nga jël suma numéro fixe bi c'est le 864 44 73. Suma portable aussi mën nga ma joindre à partir du 422 53 64. Am nga adresse mail? Waaw adresse site web bi mun naa la jox site web bi mun naa la jox adresse mail site web bi c'est le www.harlemcouture.com. Couture da ngay def est ci ginnaaw parce que c'est beaucoup de couture quoi pluriel quoi voilà. Mais en tout cas Moussa merci beaucoup content nañu torop ci accueil bi ñu defal tay gis nañ aussi génné nga modèle yu bari nit ñi xool nañ ko j'espère que rek que nit ñi dinañ ñëw ñawlu si bu baax. Waaw nit ñi buñ ñëwee sax amana dinañ fi fekk yu gën a tàng yi. Waaw mën naa am dinañ fi fekk yeneen yu gën a tàng yi. Yaa ngi digee lu gën a tàng de. Maa ngi leen di xaar nañ ñëw rek ci lañ may fekk. Maa fay bi du cher. Non fay bi Fatima du cher yow itam bul inquiété wu ci fay bi xam nga fii Sénégal la dañuy waxtaan ba juboo rek. Waaw négocié rek ba déggoo kenn ku nekk ñu defal la li nga bëgg nga kontaan ñu kontaan. En tout cas kontaan nañu torop Moussa di la wax rek xanaa ba fan yi incha allah ñu xool rek modèle yan modèle ñoo génnaat ci été bi. Waaw ba fan yi maa ngi leen di xaar bu été bi débuté ngeen ñëwaat ñu wanaat leen yeneen création amaana bu ngeen ñëwee nañ leen defal ay soie ay chiffon tissu léger ay brodé parti mélange bané ak brodé ainsi de suite yooyu yëpp mën nañ leen ko defaral. Amul benn problème incha allah bi tamit dafa mel ni benn blanc la bu bari ay couleur sax. Fatima nag blanc bi moom baax na ci marié yi le matin wala ñii ñi ngénte le matin ñu ngi ko ñëwee ak fil bu rose sécha vert ak bleu turquoise def ko robe manche longue mais gis nga ni ñu génnee motif bi patin bu rafet lañu génne souvent patin yi ci basin bi laay gis dessin bi rek même bu basin bi melul noonu sax mun naa copier dessin bi garde ko bu ma amee beneen création mun naa ko see teg rafet waaw. Kon daal kuy marié wala kuy ngénte mën nga sol daal lu mel nii. Waaw xam nga blanc bi boo ko boolee daal couleur daal boo ko boolee ak bijou presque day dem parce que am na 4 couleurs dèjà boo ko ci boolee rek combiné ko ak bijou bi day rafet. macha allah. Boo ñëwee Harlem Couture ñu mën la defal prix boo xamante ni nii prix bu xéwale lay doon te it ñoo bi mën naa bañ a yàgg. Waaw sa ñaw bu yàggee ba yàgg ñaata jour lay. Waaw souvent mi ngi dépendre ci exigence client bi ak rendez vous yi mu fekk mais nag souvent bu dee xew la ñu bëgg a satisfaire client bi mu war ko sol ci événement mu ñu ne ñeneen dañ koy gis dañuy def sacrifice dugalal la ko ci 5 jours maximum ñu ñawal la ko livré la pour que suñu publicité mën a jàll ci ngénte bi nga koy sol wala mariage bi nga koy sol. Waaye yore yi nag moom amul maye daal. Yére waa dinaa la ci jox benn Fatima kooku ne t'inquiète pas defe naa bu ver bi njëkk a génne boobu nga noon moom nga bëgg. dama mel ni sama kenn baa ngi may reetaan daal. sama kenn bi daa bëgg a jël benn moom itam. man itam daa bëgg benn daal xam naa moom blanc bii bu saagunulee moom laa koy bàyyee rek mu ñibbee ko waaw. dégg naa da nga yëwante war nga ñu ci jox moom ñu yóbbaale ñun ñëpp sax. xam nga man bool bool laa nag. talibu sëriñ bi waaw. kon baax na. bëgg naa man lool bëgg naa la lool te amul benn cuuroo waay bokk sama yaay bëgg naa man lool bëgg naa la lool te amul benn cuuroo waay kan wax ko sama yaay xar di weesu mbote bu ko weesoo di mëggee.
Émission Salagne Salagne di nek sen premier numéro xana di len jox rek rendez-vous ci lu yagul dara inshallah ci sen benen émission bu gëna tang yenen couleur yu gëna fass bi di ñew sax dañuy dem ci prêt-à-porter yi xol naka lay démé parce que affaireu people lañuy wax quoi dañuy xol lan mo dox ci dëkk bi té di len wax né rek né émission bi bu len intéressé nga nek yor prêt-à-porter wala couture wala dal di sac lepp lu jëm ci affaireu mode rek bo connecté wo ci www.peopletv.tv rek dinañ la mëna jël inshallah di len wax rek à bientôt inshallah. People TV, première chaîne d'info et de divertissement people sur le net.